ni bii du dem fenn il faut ñu fexe ba créer yi ca des bu leen fàtte ni tey procureur ci beneen complot dem na fexe ab dossier am dem ut ab revelam boo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee ne nag ak ku mu munti doon ku nekk ci gannaaw rebelle bi dinaa dal ci kawam jàpp nañ suñuy gone tëj leen ne ay terroriste lañ tuddee leen force spéciale ay force spéciale su fi amoon gis nga Pastef su décidé woon yëkkati force spéciale Macky Sall jël na avion bu yàgg dem ñu tuddee leen force spéciale te dossiers yooyu yëpp may tudd nag dinañu fexe ba am ñu ñu tiiñal waaye yokk ci benn x boo xam ne ñëpp xam nañ ni x boobu Ousmane Sonko lañ ciy wër kon ñi ngi ci pexe yoo xam ne dañuy lal yu bëri ne foo jaar nag dina am benn bu jàll ma dalal xelu Macky Sall benn du jàll benn ci ay pexem du jàll xale yi ñu jàpp nag ku jógee këram ànd ak sécurité am ak réew mi ni mu mel ak dëkk bi ni mu meloon démb dem uyu ji tribunal yéeg ak ñoom ba buntu juge ànd ak avocat am dugg ci bureau juge génn ñu ne ko sa sécurité kidnappé lañ leen yóbbu leen Mbuur loolu ay méthode pays stalinien yooyu la du méthode sax réew bu am démocratie te procureur Mbuur waxul dëgg yàgg naa wax ni principal problème mu Sénégal mooy justice bis bu Sénégal di tàkk justice moo koy taal te principal bras politique Macky Sall tey mooy justice Macky Sall amul dara mënul dara tële na ci ay adversaire am man de mënuluma dara ci kàttanu yàlla waaye toujours benn pexe la am te da koy jaarale ci justice te dinaa ci ñëwaat bu ci kaname waaye ñi mu jàpp defuñu dara ñooñu man mii lañu àndaloon parce que société ñu ciblé mooy ñi gën a jege Ousmane Sonko ñi nga xam ne doo gis Ousmane Sonko mukk te gisoo leen ñaar ñi ci gannaaw ñaar ñi ci kanam ñooñu bi incident di am man la ñu àndaloon parce que ñooñu du ñu bàyyi seen leader dem di dàqanteeg ay nit ak lu munti am ñun su suñuy liggéey ñooñu toujours ñoo may wër man waaye jàpp ay nit kidnappé leen yóbbu leen dugal leen ci benn néeg daa di woo des plaignants ne leen identifier leen ñii la ñu ne waaw ñii la mu jóg taxaw moom procureur nekk juge parce que dafa ne formellement identifié comme étant coupable procureur day poursuivre rek du moom mooy juger waaye loolu mooy justice Sénégal aujourd'hui toll nañ foo xam ne suñu mbokk magistrat yi nañu moyetu suñu waxee ñu génn di def ay déclaration di yuuxu waaye moomu ñu dëkk bi de làqatu ci gannaaw justice damay def sama liggéey mu leer ni yoon di la wax nga wàcc ko fi dem def leneen bis bu réew mi tàkkee doo ci mucc de nañu moyetu di yee fitna parce que Macky Sall moomul réew mi te nañu jiital yàlla seen liggéey te bu soobee yàlla dinañ bàyyi xale yooyu parce que defuñu dara Pastef lan lañ ko fi deful song nañ suñu siège ak ay jaas yi gaañ ci ay xale ñu déposer plainte ñu denc plainte bi rey nañu suñu jigéen Mariama Sagna ba léegi teg nañ ko fële dóor nañu suñuy nit damm nañu ay loxo rey nañu suñuy ndaw yu bëree bëri enquête sax ubbiwuñu ko barki démb dégg ngeen bi waa Amnesty ñëwee fii exiger ñu def enquête waaye bis bu ne ñu ngi ñuy pexeel te waa dëkk bi yëpp laay waxal nag jiital ci kilifa yi parce que kilifa yi waruñu di intervenir lu dul Macky Sall sukk na fii léegi Macky Sall dumawuñ ko ba mu sukk rek kenn du intervenir waaye moom mun na xëy di dóor nit ñi di duma nit ñi di def lu ko neex kenn du wax ci loola réew du doxee noonu nañu jiital dëgg ñun ñëpp lu ko mooy rek fi ñu jëm du baax am na lu xewoon ci réew mi ay kilifa sàkku ñu ñaan ñu te jamono yooyu ñëpp xam nañ ne pouvoir bi daanu woon na ñu nangul leen ko teg seen loxo ñu laaj ñu teg seen loxo lan mooy suñuy jàmbat ñu teg ko seen loxo ba léegi dégguñu ci dara ci diggante gi waa ji dem na waajal boppam
jënd ay ngànnaay waajal boobu ba léegi mi ngi dal ci kaw nit ñi waa ñun xanaa dañuy tënk suñu loxo bàyyi ki ñu jàkkaar lool nag moom ay loxom libre muy dóor. nañu seetaat réew mi ndax nag lu ëpp tuuru de ba tax nag ñu wax ni bu soobee yàlla daañ leen bàyyi te wàññiwuñu dara ci suñu kaaraange ñun ndax ku gis li ma wër xam ni manqué wu ma sécurité dañuy perdre seen temps rek nee nañu seen opération boobu ñu ngi ko tuddee béy bu sonnee matt loolu mooy code bi biir police mooy nañ leen di provoquer di leen provoquer saa yu ñu demee ba sës rek dinañu agir saa yu ñu agir rek ñu jàpp leen moo tax ñu dem ba Cikki jël koo xam ne président say liggéey Macky Sall la àndal mu jël ay ndawam ñun ñëw nañ ci dëkk waa dëkk bi yëpp génn teeruñu comme niñ ko defee boobu moo newoon suñu dernière étape wala suñu avant dernière étape def nañu des dizaines de villages ci département de Mbour fu ñu dem askan wi yëpp génn teeruñu ñu waxtaan ak ñoom ci dal ci réew mi génn dem suñu yoon dem ba foofu ñu préparer seen coup yow ay nit bu ñuy dajee di waxtaan sa yoon newu ci kay doxal sa soxla loo fay dem uti di saaga nit ñi ak di sànni xeer lan nga fay uti nit ñi dañuy def légitime défense boo leen attaqué te li ci ëpp ñoom ak dëkku ndaw dëkk ba la parce que dañ fa am militant te ñoo leen fa ëpp militant ndax Cikki ñun ñoo ko gagné ci élection législative yi di commune de Diass ñun ñoo ko gagné ci élection législative yi kon foo gagné ëpp ñu la fay nit ba di la fa song